Seydina Souleymane nangu loolu digal seytaane yi ñu deseneel ko baayam ñetal ko bañ ko defaree pare ba indi ko ba mu leen bañ nga ko wanee ñun dana leen kii de comme sama baay kay leen wutale kay mooy kii kay daa am ruu kii amul ruu rek waaye loolu da nga mën a wutale ci noonu it ñu daal koy solol ay yéreeg ay mbubb ak tubéy te defal ko kaala ba mel ne baay ji daal ñu daal ko koy tegal foofu noonu ci noonu nag dëgg Seydina Souleymane saa yu mësaan a génn rek dem ci nit ñi wala mu geeri soxna sa day dem ànd ak ay mbindaanam ak yooyu noonu bu ko defee bu su jootalee baay ji ñoom it ñu su jootal ànd ak moom bu ngoonee it ñu defaat noonu mu jàppee ko noonu ba 40 jours yi mat ki nga xam ne mooy Asif bun Barqiya ñu koy wax moom mooy ki nga xam ne moo indi woon sées ba daal yëg loolu ba mu ko yëgee nag demul ci Seydina Souleymane directement wax ko waaye nag dafa dem Seydina Souleymane ne ko man de fi mu ne nii mag laa te it sama kàttan bëreetul xam naa ne it léegi ma génn àdduna waaye nag damaa bëggoon balaa booba nga dajaleel ma nit ñëpp ma waxtaanal leen ci yonent yi fi jaaroon waar leen ci noonu Seydina Souleymane daal di koy nangul loolu woowal ko mboolem nit ñi ñu dajaloo mu ñëw nag commencé di waxtaan ci yonente yi mu waxtaan ci yonente yi yonente bu mu jël rek wax say baax tagg la daal di jaar ci keneen wax ay baaxam tagg la ba yegg ci Seydina Souleymane nag ba nga xamee ne yegg na Seydina Souleymane nag mu ne ko yow mosuma gis ku la dàq àtte ba nga doonee ndaw te it mosuma gis ku la gën ba nga doonee ndaw mu ne ko te it ku la gënoon a muus ba nga doonee ndaw mosuma koo gis mu ne ko te it lépp lu ñuy bañ rek bu ko sori woon nga ba nga doonee ndaw nga xam ne lépp lu mu ko wax rek tegal ko ci ba nga doonee ndaw bu ko waxee loolu nag daal di wëlbatiku dem Seydina Souleymane nag loolu jaaxal ko mu tiit ci nag ndax gis na ne yonent bu mu mënti jaar dana la tàgg wax yàlla baax yi mu defoon ci yow waaye nag mu gis ne ba mu yeggee si moom lépp lu mu ko wax rek danaan ko ba nga doone ndaw loolu nag jaaxal na ko moom Seydina Souleymane alayhi salaam ba nga xamee ne Seydina Souleymane loolu jaaxal na ko dafa woo ki nga xam ne mooy Asif bun Barqiya ba mu ñëwee mu laaj ko Asif bun Barqiya tontu ko ne ko sa kër gii de jaamu nañ fi xërëm ñeent fukki fan 40 jours te loolu lépp li la ko yóbbee mooy topp bànneexu jigéen ci noonu nag Seydina Souleymane ne ko jaamu xërëm ci sama kër 40 jours mu ne ko waaw mu ne ko yow de lépp loo wax rek am na loo ci xam ci noonu Seydina Souleymane dellu këram fekk ne daal di xam ne daal gis ne kon état ba ñu yettaloon jigéen soosu noonu moom lañ doon jaamu foofu noonu ba mu ñëwee mu daal di koy toj ñëpp ñu doon jaamu xërëm daan ànd ak ndaw soosu noonu moo soxnaam soosu mu bëggal leen ñoom ñëpp mu bëggal leen ci noonu nag mu daal leen laaj mbubbam mi nga xam ne am mbubb la woon boo xam ne amul kenn ku koy laal loolu ne da ngaa set maanaam jigéen ju gis règle du ko fóot maanaam jigéen ju set daal moo koy fóot ci noonu ñu jox ko mu sol ko mu laaj leen tamit li nga xam ne mooy doom mu daal di koy boole loolu lépp dem ba ci àll ba takkal yéreem yi ci doom bi loolu lépp nag ngir toroxlul yàlla di ko jégalu naan ko yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga jégal ma ndax yellul kat ci képp koo xam ne bokk nga ci njabootu Daawuda muy jaamu keneen ku dul yow ndax xéewal yi ñu defal nag defaloo ko kenn ci noonu mu sax ci noonu ab diir mu sax ci noonu nekk ci noonu ba guddi mu dellu si këram ba mu dellu see si këramam am na benn xale bu jigéen bu ñu doon wax Amina kooku noonu bu daan bëgg a jaxasoo kenn si soxnaam wala muy dugg ci wanag moom la daan jox jaaro boobu ba mu ñëwee nag mu daat ko koy jox dugg ci wanag bi jaarub Seydina Souleymane boobu noonu nag daan ko takk lu dul dafa lab ndax jaarub ñu ngi ko tëggee woon ci wurus bu xonk bind ci it laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah loolu lañ ci bindoon yi nga xam ne nag mooy benn njuuma yi mooy benn jinne si jinne yi daal di ñëw soppaliku jëm Seydina Souleymane ba kenn mënu koo xàmmee ak moom jinne jooju mu ngi tuddoon Saxra ba mu ñëwee daal di ne xale bu jigéen bi Amina jox ma sama jaar bi mu la dénkoon ci noonu nag xale bu jigéen bi daat ko koy jox ndax xàmmeewu ko seytaane bi jël jaaro bi takk ko daal di génn nag dem toog fa Seydina Souleymane daan toog di àtte mu daal fay toog ci noonu nag yàlla suñu borom tàggatal ko lépp loo xam ne tàggataloon na ko Seydina Souleymane alayhi salaam ci noonu ab diir Seydina Souleymane daal di génn ba mu ñëwee ne ko Amina mu ne ko waaw mu ne ko sama jaaro bi ma la jox delloo ma ko mu ne ko lan yow la kan mu ne ko man la Souleymane mu ne ko yaa mën a kàcc mu ne ko Souleymane ñëw na ba jël jaarom bi ba dem ba toog fee di àtte nga naan yow yaay Souleymane
Seydina Souleymane nag daal di xam ne jaamu xërëm ba doon def ci këram moo ko wàcc ci kawam. ci noonu nag moom Seydina Souleymane mu génn ci mbedd mi di wax nit ñi man la Souleymane ku mu ko wax ñu koy saaga di ko xëpp suuf naan ko jóge fii yow mi ab dof nga rek. ci noonu nag Seydina Souleymane alayhi salaam daal di nag jublu ca géej ga. ba mu demee ca géej ga mu commencé nag di àndaat ak ñi nga xam ne ñooy rëbbkat yi ñu rëbbee ba ngoon ñu jox ko ñaari jën mu jaay benn bi weccee ko mburu beneen bi mu togg ko. ci noonu mu sax ci noonu ab diir diggante boobu yëpp nag jinne ba moo nekk fa ca banu Israël di atte waaye nag nit ñi seetlu ne moom kat atteem bi muy atte wute naag atte bi Seydina Souleymane daan atte. ki nga xam ne mooy Asif bun Barqiya daal di dajale borom xam-xam yëpp ne leen yéen moom mbaa seetlu ngeen jamono ji moom Souleymane atte gi muy atte ak atte gi mu naan atte mu njëkk wute na lool. ñu leen waaw ñu ko waaw moom kay moom fan yi moom soppeeku na lool. ci noonu nag mu leen xaaral nag ma dem si soxnaam yi laaj leen ba xam ba mu demee si soxna yi laaj leen ndax Seydina Souleymane soppeeku gi muy soppeeku egsi na si yéen ñu ne ko gu ko raw ñu ko soppeeku gu ko raw ndax maanaam sellal gi mu daan def sax defatu ko. ci noonu nag moom Asif bun Barqiya amoon lii de musiba bu mag la. ci noonu Asif bun Barqiya daal dellu si waa banu Israël neen ñun de ndeke soppeeku gi nga xam gis si moom de gu ko raw la soxnaam yi gis si moom na ko soppeeku gi gis si moom gu ko raw la soxnaam yi gis si moom. ci noonu nag jinne ji nag gars yi commencé koo contre yi ba mu baree nag mu daal di daw tombé 40 jours yi mat ba mu dawee ba ca géej ga mu daal di fay sànni jaaro bi. Seydina Souleymane nag ba mu àndee ak rëbbkat bi mu àndal moom moo napp jën bi nga xam ne moo wanu jaaro ba ñu nappee ba ngoon mu daal koy jox ñaari jën yooyu ñu ko joxoon benn ba moo wanu jaaro ba comme que buttee nag mu daal fay fekk jaaro ba mu takkar ko daal di sant yàlla. ba mu ko takkee nag lépp daal dellu siwaat si moom na ko seenu nguur gi lépp dellu siwaat si moom Seydina Souleymane alayhi salaam. ci noonu nag mu daal di dellu ci këram delluwaat ci ay nitam daal leen xamal ne it li ko dal nii kat yàlla suñu borom deg ko tegoon rek ngir nattoo ko xërëm yi nga xam ne jaamu nañ ko si këram ñeent fukki fan. ginnaaw gi nag mu dajale seytaan yëpp ne leen indil leen ma jinne ji ñuy wax Saxr al-Marid mooy gi sàccoon jaaro bi indil leen ma ko. dañ ko indilee nag Seydina Souleymane mbugal na ko mbugal mu tar da ko chaîné teg ci kawam ay xeer daat koy sànni ci géej gi noonu la ko mbugalee mbugal na ko mbugal mu tar daal ndax loolu yàlla suñu borom moo ko mayoon muy mën a mbugal seytaan yi képp ko xam ne dafa mooy ndigalam rek te lay mbugal yàlla suñu borom moo ko mayoon loolu. kon nag ñu ne nag balaa bi nga xam ne yàlla suñu borom tegoon na ko kon maanaam jaamu xërëm googu ñu jaamu xërëm ci këram 40 jours moo waral ñu teg ko balaa boobu noonu. te nag am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkut ak loolu noonu ndax histoire moom day bari ay wuuteeg yooyu noonu.